asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeyee ci biir mairie yi delloo nañu buum ca boy ba ndaxte daal dinañuy xàppati juróomi fan yoo xam ne dañ cee fas yéene banque seen yoxoo autolikaay bii di ci quotidien bi ñu ko yëgal di ñu xamal ne sax ñii di liggéeykat yi dañoo daal di soppali doxalin ndaxte ñoom sa njëlbeen ñeenti fan dong de lañ doon banque seen yoxoo wante ne ñu nag démb de la ñu tàmbali seen grève boobu nga xam ne la ko tax a jóg moom mooy fexe ba ñu daal di leen di yokkal seen i salaire autolikaay bii di ci quotidien ne ay jafe-jafe yu tar la ñii nga xam ne ñoom ñooy ñëw ci mairie bi ngir ut fa ay kayit loolu de la ñuy jànkonteel ñu daal di des ak autolikaay bii di ci quotidien ndaxte ma ngay ñëwaat ci xeexoo yi nga xam ne dañ ko nemmeeku démb ci gox bii di Xosanto xeexoo yooyu nag lu ko waral moom mooy ne dafa am ab arrêté préfectoral boo xam ne dafay indi ay coppite ci naka la ñuy jëlee nit ñi nga xam ne dañuy war a mën a liggéeyee ci biir yenn ci ay kërub liggéeykaay yoo xam ne daal ñoom ñooy liggéey or bi foofu nga xam ne kon moom mooy ca Sabadola autolikaay bii di ci quotidien du ñu xamal ne préfet bi ba mu daal di jëlee arrêté gi ni mel ndaxte amoon na ab kuréel goo xam ne ñoom ñoo doon saytu loolu préfet bi daal di jël ab arrêté ne ala mukk léegi moom mooy buum ak buum mi noonu la askan ba yeewoo ca Xosanto ne ko ala mukk ñoom duñu ko déggee noonu daal di tàmbale manifester ñu daal di baare tali bi loolu nag indi ay xeexoo ci seen diggante ak ñi nga xam ne ñoom ñooy takkadeer yi ba mu am ci tolloog ñaari nit yoo xam ne dañ cee ñàkk seen bakken autolikaay bi di ci quotidien du ñu xamal ne li ni mel moom ñi saytu ak yelleefu doomu aadama ñoom yàgg nañ ci jukki ku ci mel ni Birahim Seck ñu ngi ñuy xamal ci biir autolikaay bii di Vox Populi moom yàgg naa yëkkati ay kàddoom jëmale ko ci wàll gi ni mel wante autolikaay bii di ci quotidien mi ngi ñuy xamal ne li am ba des daal moom mooy ne arrêté boobu moom dañu ko war a gàntal tey jii sax am na benn CRD spécial goo xam ne woote nañu ko ci gouvernance bu Kédougou askan ba yeewoo foofu nga xam ne kon moom mooy ca Xosanto ñoom ña ngay joxoñ baaraamu tuuma préfet bu Saraya di xamle ne moom dafa bëgg a caxat-caxatee lépp lu jublu ci seen wàllu am ndaxte lii nga xam ne moom mooy wàllu exploitation minière ñoom askan ba fay yeewoo ñoom ñoo ko war a saytu yoonu préfet bi nekku ci autolikaay bi di libération di ñu xamal ne ñaar ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo ñàkk seen bakken ci xeexoo yi am démb kenn ki mi ngi am ci lu tolloog juróom fukki at ak juróom-ñett moom wàcc na fi soxna ak juróom-benni bant moom sax mag la ci maire bu diwaanu Xosanto keneen ki nga xam ne it moom moo ci ñàkk bakkenam kooku mi ngi am ci lu tolloog ñaar fukki at ak juróom-ñaar ma nga jógee fa li nga xam ne moom mooy te Burkina Faso 24 heures di naqarlu nag nit ñi nga xam ne ñoom ñooy ñàkk seen bakken ci biir ay manifestation bi ci mujj kon moom mooy ba xewee fa li nga xam ne moom mooy ca Kédougou ba mu am ci lu tolloog ñaari nit yoo xam ne daal dinañ ci ñàkk seen bakken te lu ko indi du leneen lu dul benn arrêté boo xam ne préfet bu département de Saraya moom moo ko daal di fësal Birahim Seck di xamle ne fu mu nekk nii préfet boobu moom mënatul des foofu nga xam ne kon moom mooy ca Saraya ñi saytu ak yelleefu doomu aadama ñu ngi ñuy xamal ci biir colikaay bii di ci quotidien ne ci nu ma gën a gaawee nañ fa taxawal benn enquête Aly Ngouille Ndiaye ginnaaw ba mu tekkee ndombal tànk yama amoon ci biir gouvernement bi dafa foogoon nag ne maire yu bàyyeekoo ci diwaanu Linguère dinañu ànd ak moom ngir jàppale ko ci wàllu élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal wante colikaay bii di direct news moom moo ñuy xamal ne ci fukk ak juróom-ñeenti maire yi nekk ci département bu Linguère fukk ak juróom-benn yi de lànk nañu carré ne duñu ànd ak moom ñoom kay dañuy dem daal di jàppale ki nga xam ne kon moom mooy Amadou Ba kii nga xam ne moom mooy Abdoulaye Daouda Diallo autolikaay bii di bés bi le jour moom it mi ngi ñuy xamal ne ba léegi fa mu màttoon démb ba léegi ma ngi fay wéy di ŋànk maanaam daal moom àndul ci tànneef gi nga xam ne moom la Macky Sall def jëmale ko ci ki nga xam ne de moom mooy Abdoulaye Daouda Diallo te pourtant Macky Sall nag woo na ko basoon na ngir waxtaan ak moom wante Amadou ne ala mukk rek Macky dem na sax ba koy xamal ne dina ko jox poste premier ministre wante dafa mel ni ne Abdoulaye Daouda Diallo dafa sawarul ci wàll gi ni mel kon ci biir APR mën nañu wax nag ne dafa nar a jàppale ki nga xam ne de moom mooy Amadou Ba du bëri ndaxte dafa mel ni ne ci seen biir parti boobu xaritoo gañ doon woote nekkite dara nekku ci dëgg te pourtant Amadou Ba autolikaay bi di Les Échos mi ngi ñuy xamal ne moom def na lu ne ngir bañ nag ku ci mel ni Abdoulaye Daouda Diallo wala boog Mohamed Boun Abdallah Dionne daal di gedd ndaxte woo na leen ngir ñu mën a daje moom moomu di Amadou Ba sax la koy xaar fu mu nekk ni ci liggéey bi bëri na ndaxte ñu ngi ñuy xamal ne fii ak njeexteelu ay bés bi ñu nekk war na fësal benn charte jébbal ko waa coalition Benno Bokk Yaakaar ñuy laajte kay moom mooy ndax ba léegi day woy di nekk premier ministre ñu fàttali ak autolikaay bii di yor bi ne keroog ba ñuy daal di fësal turu kii nekk candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar dañu ko fësaloon direct fa li nga xam ne moom mooy ca RTS autolikaay bii di yor bi daal di gis ne kon RTS ab parparloo gu métti la daal di nekkee loolu sax moom moo tax ba Bakary Domingo Mané nekk ab taskatu xibaar nekk
nekk it kuy faral di fësal kàddoom ci wàllu politique gis ne CORED war na yey yàbbi jëmale ko ci wàllu situation boobu. Ibrahima Lissa Faye nekk journaliste jiite tamit kuréel bii di appel ne dafa mel ni ne ca RTS moom je m'en foutisme gu métti moom moo fa am. Abbas Sow nekk ab taskatu xibaar ca RTS daal di gis ne à part parloo moom fës na fang foofu nga xam ne moom mooy ca RTS te li ni mel dañu ko war a ñaawlu. jeexale ko wàllu tàggat yaram tey jii stade yéeni kay di ñëwaat ci jongante xarito bi nar a am ci diggante réewum Sénégal ak Algérie bu juróom-ñaari waxtu ci ngoon jotee lañ ko fas yéene amal mu nar a nekk ab match bu neex bu am solo foofu nga xam ne moom mooy ca Diamniadio julikaay bii di record ne ca Diamniadio kay xeexub champion lañ fa nar a nemmeeku lii moo nekkoon wax jëlukat yi li gën a fas ci biiru julikaay yi ñu leen di ñaanal njeextalu bës